leen di siyaare bu baax a baax leen safoo yéen ñëpp di wax ni ñoo ngi fii nii ci fi nga xam ne mooy Naydé Mbàkke nekk ci diggante Belal ak Touba tey jii amook le le 15 mars 2023 tombanteeg àllarba ñu ngi fii ci Naydé ci liggéey boo xam ni sëñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides moo ko jox Serigne Massamba waa kër Serigne Massamba Diop Sam ci jawrini Cheikh Abdourahmane Diop waaye jawrini liggéey bi di Serigne Bassirou Diop moom sëñ ma Diop Massamba fii lañ nekkoon tey jii mu dolli ci 1 kilomètre carré 4 kilomètres carré tabarkalla macha allah rabbi nga xam ne mbooloo mi ñëw nañu bu baax a baax jóge nañu fu ne ci biir réew mi ñëw ànd ak pas-pas boo xam ni foo ko takk rek weesu na ko kon ñu jëlee leen image yu njëkk yi rek incha allah rabbi fa seen dugg yéen